ñu ngi leen nuyu di leen dalal bu baax a baax seen bi vidéo boobu ngeen gis xam naa dañ leen tegal ngeen déglu ko waaw di leen wax ne bu fekkee ne ku bees gis seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé ko suñu notification bi abonné bi du fay dara. vidéo bi Baye Fall ñu ko publié muy liggéey bi ñu mujj amal muy opération yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def fii si Touba jàpp guddi àjjuma jëm guddi samedi maanaam àjjuma sëdi si guddi jàpp àjjuma muy opération bu am solo ginnaaw bi nga xam ne ndigal li jub na fii si Touba. ñi nga xam ne Yambaakh yi ngeen gis ñu ngi ko jëlee ci ñaari pël mën na ne bokk nañ ci li war a coor yi ñu bëri nag jël tool bi ñu ne koo xëpp Baye Fall waaye nag mu doon loo xam ne lu ñaawlu la ndaxte yaakaar naa ne lu mel ni nga jàppee ko si Touba doonu lu rafet te aussi tamit barki démb rek yéen a ngi dégg Baye Fall yi kër gi demoon fekk fa ay soxna yi jaay seen bopp loolu tamit mu doon image bu ñaaw si biir Touba. waaw lii de moom Fall mooy suñu liggéey si guddig àjjuma ba jëm samedi si ay pël yuñ ko jàppee ñaari pël kenn ki moom daa bëggoon a gaañ ci benn élément sax. waaye lu si mën di am ñu bëri jël nañ tool surtout ko si Baye Fall donte mën maa mu ngi si benn côté ak sama xalaat ne Baye Fall mën nañoo def erreur parce que lu mel ni bu nga ko jàppee xëy na danañ ko jébbal yoon waaye booy dem di def intervention ci kër gi mu amee wala si kër gi nga jóg te xanaa war nga ànd ak yoon moo xam police la wala gendarme ñu encadré la wala ñoom ñu dem def intervention nga gunge leen parce que ni bu ma xamante dëgg rek Touba yaatu na yaatu bi nga xam ne police yi ñu fi teg wala gendarme yi ñu fi teg mënuñoo surveiller yëpp ndax Touba day gën di màgg mais liggéey bi nga xam ne Baye Fall faral nañ koy amal ñoom ñooy génn lu bëri ci biir Touba parce que bëri na carte yi nga xam maanaam ko ñi nga xam ne police yi mënuñu dafa dem parce que Touba yaatu na Baye Fall ñoo fay dem di loqate yi nga xam ne am na ci biir Touba mais lu mel ni bu amee boo fay dem yaakaar naa war nga comme ni nga ko waxee ci côté boobu loolu moo waroon am maanaam gis nga lu mel ni defal sa déclaré ci police boo ngeen koy dem xëy na police mën na jiitu nga topp ci ginnaaw bu ndee ñu def seen intervention def seen enquête ba jàpp ñi nga xam ne ñoo ngi ko fiy jaay beneen bi tamit mu mel ne gars yi lu mel ni dañ koy yàkkamti maanaam kenn roy fi nit Touba ñu jóge si Baye Fall wala Baye Fall ñu ray si kenn ndaxte am na ñoo xam ne ay noonu Touba la yàkkamti moom dara lu xew saa yu mel nii rek man profité jabali sa waa Touba jabali sa Serigne bi ak taalibe bi waa di wax ne ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax wala gars yi loolu